waaye ñi mu bokkal li gën a jafe mooy doon ci sa biir bokk dara. dëgg la de. ci Sénégal yi laa wax Sénégal. li fi gën a jafe mooy doon ci sa biir bokk dara. parce que sëñ bi su fekkoon day nawlonte. ñi ko waroon njëkk koo tarbi ñooy doon ay nawleem. bu doon day nawlante. waaw bu doon day nawlonte. waaw ñi ko wër njëkk koo tarbi ñoo koy nawloo ñooy doon ay nawleem. bu toogee ci kaw ñu toog ci kaw. bu solee mbaxana ñu sol mbaxana bu kaalawoo nu kaalawu. su doon affaire nawlonte la ñi ko njëkk a dar ñooy ay nawleem. fi mu toll borom Daaru Muxti nekk na suñuy nopp ñun ñu koy wax ak ñu koy dégg. nekk na ndaw ñu nekk dëkk bi ñuy wax Pataar ci boor yi Njaañu Njaga fii ci yoonu Louga bi. ñu nekk ci daara ji diiraan ñu nekk ci daara ji musul dugg néeg woy juróom bu jigéen ndax borom Touba. allahu akbar. maam Thierno Birahim. maam Thierno Birahim. xorma. maanaam ku ne xam na nit ak woy juróom. dëgg la. ku ne xam na ndaw ak way juram ngeen bokk génn kër gu ngeen nekk yàgg sa way jur nga def ay at duggoo sa néegu way jur ndax kan sa mag yow bokkal bàyyi bu jàppewu ko woon mag jàppewu ko woon mag déedéet. sëñ Gaawaan moom la tubaab bi wax en 1919 borom tubaab ni ko Afrique de l'Ouest sarak ji moo fi ëpp alal maam Cheikh Anta. waaw te alalam yépp borom Touba la ko conservé loon ndax bi fi sëñ bi jógee mu war ko demal Màkka dañu fu ma am titre foncier nañ ko jaay lu ma am nañ ko jaay andil ma ko mu demal sëñ Touba Màkka ñëw nii dafay fayit moom quoi bëggatul xaalis ci àdduna te 1919 tubaab bi moo wax sëñ Touba sarak ñee fi ëpp alal Afrique de l'Ouest Afrique occidentale française sëñ Gaawaan mbubb yi gën a seer mas naa sol mbubbum baraaya booba mbubbum baraaya coomo du ko am mu lay sëñ Touba génn mu gis ñax mi sëñ Gaawaan gis ñax mi lay bi nekk ci mu xam ne day laal mbubbum borom Touba mi mu bërëngu ak mbubbum baraaya mi allahu akbar. ci kaw ñax mi sëñ Touba jàll te ñaar ñi ma la wax ñoo sëñ Touba bokk lépp maam Thierno borom daaru soxna Faati Isa Diop moo ko jur soxna Faati Isa Diop soxna Asta Mbàkke Lawbe Touré moo ko jur soxna Asta Mbàkke Lawbe Touré ku ñuy wax maam Ahmadou soxna Bousso mu maam Maharam moo ko jur maam Ahmadou soxna Bousso mu maam Maharam moo mu jur soxna Asta Mbàkke Lawbe Touré mu jur soxna Faati Isa mu jur borom daaru maam Ahmadou soxna Bousso moom moo jur maam Asta Waalo Mbàkke mu meññi maam Marema Bousso jaaratullaahi mu meññi ku tedd kii dinu dimbali tey ji ak bu ëllëgee radiyallahu taala. Cheikh Modou Kara ngi seetaan. maa ngi koy nuyu bu baax Cheikh Modou Kara mu ngi ñuy teewlu moom njabootu borom daaru gépp tàmbale ko ci suñu xalit mu ngi ñuy teewlu nii. di nuyu borom daaru nooree nii wallaahi yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. maam Thierno benn maam la bokk ak sëñ Touba ci côté way jur wu jigéen ñu door a bokk baay Amadou soxna bu soo jur seen ñaari maam ñoom ñaar Asta Mbàkke Lawbe Touré Asta Waalo Mbàkke Asta Waalo Mbàkke meññi soxna maam Marema Bousso mu meññi kii dimbali nu tey jii ak bu ëllëgee allahu akbar. mu meññi Asta Waalo moom Ahmadou soxna Bousso mu meññi maam Asta Mbàkke Lawbe Touré mu meññi soxna Faati Isa Diop mu meññi sëñ Daaru Musi Thierno moo tax Baye Moussa Ka ca marché yëpp borom daaru ba mu ni seen yaari maama bokk baay fa Mbàkke ñu dellu bokk benn baay am barke sëñ Touba bu doon nit la Thierno Faati lay nirool radiyallahu taala. bu doon nit la waaw Thierno Faati lay nirool ku bañ a dégg bul nit nag bul jox sa du nit nag bul jox Saliou sab rajo waaw man dañ naa réer ci xam nit ak ñàkk nit man dañ naa réer ci loolu xam naa ni nit a taxoon yàlla wax su duule Adam kon nit a gën lu dul nit wala waaw d'accord ngeen waaye kii du nit te mais foo ko teg mës ta def lu nit man musuñ koo teg lu nit àttan luñ ko mas a teg nit kuñ ko teg nga dee lu mu mas a def nit tële na ci Cheikhul Khadim. waaw ba ma wanee fu mu yemee nit ñi li muy def rek ma d'accord ak nitam Ahmadul Mbakki yu ma ni mës ta def lu nit man musuñ koo teg lu nit àttan luñ ko mas a teg nit kuñ ko teg nga dee lu mu mas a def doomu aadama tële na ci Ahmadul Mbakki yu
xaadimu rasul. boo nee du nit nag gars yi sa xali si kim naan la bu du nit lan la nit a gën lu dul d'accord mais kii du nit. ci Pape Cheikh Diallo sa góor gi. d'accord naa de loo ma wax ci nit rek d'accord naa. peex ndax nit a tax yàlla ni sujudu li Adama ak malaaka yi niñ doon. la yakuluun wala yasrabuun wala yanaamuun wa hum ibaadulaahi al-muqarrabuun laa yaxsuuna allaaha maa amaruun wa yafaluuna maa yu'maruun. ñi tedd nañ ah. billaahi nit a tax ñun leen sujudoo. waaw jox ma loxo waay. mais xam nga lu tax. déedéet du Adama de oustaz. du Adama de du Adama muñ ñu sujudoo ci moom de. leeru njool makk gañ roof ca digg la de. sallallahu alayhi wa li sallam. noorihi sajadat amlaaku mursilihi li jaddi Adama nuuran fiihi munkataman. سجدت أمكم مرسله لجد آدم نورا فيه منكتما سجدت أنا صبي سيدنا محمد لجد آدم نورا فيه منكتما أي مصطفى لنوره سجدت أملك مرسله لجد آدم نورا فيه منكتما أملاك للجد آدم نورا كسب الرسول للنور سجدت أملاك مرسله للجد آدم نورا فيه منكتما مصطفى لنوره سجدت أملك مرسله إن جد آدم نورا فيه منكتما يقول كلهم نفسي وأحمدنا يقول أمتي يرم خير من ريما يقول كلهم أحمدنا يقول أمتي كسب جلمك الخجاك يقول كلهم نفسي وأحمدنا يقول أمتي الخير من رحما يقول كلهم أمتي الخير من رحما يقول كلهم سوى أحمدنا يقول أمتي الخير من رحما يقول كلهم من نوره كل نور من صدق بسنا نور نجوم ونور شمسي والقمر كل نور صدق بسنا نور نجوم ونور شمسي والقمر ما قد ما بتيان اختار سيدنا وفي المغاني والأهلين والولدان وفي المغاني والأهلين والولدان دمي وأهلي وأولاد الفداء له عبد الخديم له مسكن لي سندا دمي وأهلي وأولاد فداء له عبد الخديم له